أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيغي ñëw ci leçon lecture bi tay nak moy aljuma muy ñentelu leçon bi nek première leçon ci firi hadith tay nak ñi ngi jël hadith bo xamni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mo ci wax muni qala waxna kan mo wax rasulullahi yonent yàlla bi moom mooy kan sallallahu alayhi wa sallam mu ñaanal ko ni yàlla na xéwal yàlla nekk ci moom ak jàmmam qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum ki gën ci yéen man mooy ki nga xamee ni taallama jàng na alquran bam ko jàngee wa allama mu jàngal ko mu jàngale alquran boobu keneen xayrukum ki gën ci yéen man taallama alquran mooy ku jàng alquran wa allamahu jàngale ko kon loolu la yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi jàngale ko kon mu ne xayrukum ki gën ci yéen xayrukum ki gën ci yéen man mooy ki nga xam ni taallama jàng na alquran wa allamahu te jàngale ko xadisun sharifun xadis bu tedd la kon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a wax fii dafa bëgg a wax ni nit ñi daal ki ci gën mooy ñi nga xam ne jàng nañ alquran biñ ko jàng ba noppi di ko jàngal ñeneen su ko defee kon yonent bi dafa ñëw pour ñaax mooy ñaxe mooy encourager mooy dafa ñëw pour encourager doomu aadama yi pour ñu dem jàngi alquran suñ ko jàngee ba noppi ñu jàngale ko yonent bi nag xëy na ni ko nit ñi fooge eggul foofu moom nee na ballixu anni walaw aayatan ballixu anni jotalal leen ma liñ ma yónni nii walaw aayatan donte benn aay la benn aay boo dégg rek nga dem wax ko keneen nee na yow jàngale nga kon soo ñëwee fexeel ba xam ñu ni qul huwa allahu ahad qul waxal huwa moom allahu yàlla ahadun kenn la nga dégg loolu dem ci keneen ni ko yàlla subhanahu wa taala yonent bi kat nee na yàlla nee na qul huwa allahu ahad nga fexe ba ko mokkal ko yow jàngale nga alquran jàngale nga alquran kon daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay encouragé pour lu waay xam ci alquran rek na fexe ba jàngal ko moromam moo xam moromam la moo xam papaam la moo xam doomam la moo xam sëtam la moo xam xaritam la moo xam jegeñaaleem la kon ñu bàyyi xel loolu xam ne alquran macha allah lu am solo la ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne jàng na ko ba noppi di ko jàngale loo ci jàng rek doy na loo ci jàngale it doy na soo xasee ba jàng surtout ci alquran fexe ba jàngal ko keneen yow ñi gën ci nit ñi ci nga bopp kon loolu mooy xadisu tey bi nga xam ne moom mooy bisu àjjuma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na rasulullahi yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla dolli xéwal ci moom te dolli ko mucc qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum ki gën ci yéen man taallama mooy ku jàng alquran wa allamahu te jàngale ko kon loolu mooy xadis bi kon léegi koo taseetel suñ ne la waaw yow baaxoo nga ne déet baax naa di nga ne lu tax nga ne man ci ñi gën ci nit ñi laa bokk nga ne noonu nekkee ci ñi gën ci nit ñi nga ne man de en tout cas fexe naa ba jàng fatiha jàngal naa ko sama doom jeex na jàng naa fatiha jàngal naa ko sama jabar jàng naa fatiha jàngal naa ko sama sët jàng naa fatiha jàngal naa ko suma xarit jeex na soo jàngalee fatiha ba noppi xam ko fexe ba sa xarit wala sa jabar wala sa doom wala sa sët nga jàngal ko yow ci ñi gën ci nit ñi ci nga bokk ndax jàng nga alquran te jàngale nga ko kon loolu mooy leçon tey bi wasalaamu aleykum wa rahmatullah